Welcome back to Star TV Flash Sports. Every Tuesday, Feasible Lydia Makirgi. By camera, we go into Feasible Lydia Makirgi. Tena Feasible Lydia Flash Sports. Then them holy headlines. Jamal Bamba ki di ko Tom. Mumla tanga 23 man squad. Pour them Feasible Lydia training camp. Feasible Lydia Turkey. Bente then them holy. Jamal Bamba mena gamen yu bori Jamal Bamba social media bi di o a pour Lydia authorities pour rek ñu indi safara bu nga xamne rek ne war na tax ñu gis ki di Ali Sow. Mu del ci war ci national ama team bi ya feasibility dem rew mi bente nañ len xolal lu nga xamne rek mo nekkon ci walu bi appearance ak playing time ci ñu nga xamne ñum la ko tom o pour ñu ci training camp bi lool na tax na indi lañ ni ñetti goalkeeper yu nga xamne rek ñum la ko tom on indi lañ sen playing time ak sen appearance bente ci defend ay tamit ñu defal lañ ko ñu ñumit ñu nga xamne tamit rek defend la lañ won nañ sen playing time ak goals nga ak time won nañ tamit sen playing time ak sen li di ama appearance fofu ci bi li di ama europe midfield ñu mi tamit won lañ leen ñaata mi lañ play ak appearances fofu ci bi li di europe ci walu di striker ci moy fu wala ci ñu mi jox nañ leen lepp nga xamne rek mom ngeen wara xam ci ñom sen walu di play time ak sen appearance fofu sen club bi fofu ci bi li di europe bente tamit dañ xol ki di yank mom inti nga xamne nak ni mom mo win di play of the month october mom nak nekkal ndol nga xamne jox nañ ko li di awotam bi fofu ci bi li di orange Moussa Baro momit nekkal ndaw nga xamne nak gis nañ ni amna li di xol ak appearance fofu ci bele di blog la ba tan amna nam pay nga xamne nak joxone ko ki di Moussa ci dimanche bi nga xamne ñu do fi sin digene ak ñi di Torino bentay fu ñu dal ni rek moy ci walu di lamba jamono mu ci di ala promotion mu nekk promoter bu mag nga xamne nak gisone nañ xawona laxu ci tegal di lamba mom nak mo delu ci war ak amam bu am doole indi nak combat bu nga xamne mom la askami non xal moy digante ama Royaltan ak li di France ñu ñëw na xool li di xibaar yi fi ci biir li di ama réew mi bàyyi ko rek si lépp su nga xam ne mooy tourné si wàllu ni national ama team bi jamono bi nekk di ko tom moom nag on a li 25 man squad am nga xam ne nag ni ñoom ñu war a dem li di training camp foofu si biir li di ma turki benn tey nag nañ gis Gambie nañ play li di ñaari international test match foofu si biir li di ma turki ba tax nag kii di ko tom gis nañ nag ndaw yi nga xam ne ñoom la indi ñu nga xam ne nag jamono bi ñoom ñu war a dem si wàllu training camp bi benn tey ñu gis ay key players nga xam ne nag ñoom dañ miss tour di injury ku mel ni kii di Steve Tarawale gis nañ leen mu nekk nag nga xam ne ku injury la gis nañ ñu Modou Cheikh Baro ak yeneen ndaw yi nga xam ne mu ngi ñëw nemeeku li di test match bi foofu si biir li di ma turki waaye nag gis nañ very good team bu nga xam ne moom mi di ko tom pour la li di ndaw yooyu indi leen fuy si biir li di ma réew mi gis nañ sax yeneen ndaw yi nga xam ne nag ku mel ni ki yanku ba minti nekkal ndaw lu nga xam ne nag mu ngi def lu rafet foofu si biir bi Odès moom mi nekkal na lu nga xam ne on dañ ko si first time fii si biir li di national ama team bi benn tey bu bàyyee ko foofu noonu rek dinañ xool jàngat bu nga xam ne rek gis nañ lu bëri ñu koy jàngat si wàllu social media bi lu dem si wàllu kii di Ali Ama Sow Ali Sow nekk ndaw lu nga xam ne sax gis nañ ne soo xoolee si overall strikers yi moom nag moo gën a score li di strikers yi te jamono bi mu ngi si ne top form foofu si biir li di ma turki moom nag nekk ndaw lu nga xam ne lu bëri amoon nañ yaakaar ne kii di Ali Sow dina mun a nemmee dinañu si training camp bi foofu si biir li di ma turki waaye nag gis nañ kii di ko tom release li di timam bi waaye nag kii di Ali Sow moom nag nekkutoon si liste boobu ba tax nañ ñu bëri ñu wone ne lan a war a xew diggante Ali Sow ak kii di ama ko tom jamono bi fii si biir li di ma réew mi ñu bëri nag jamono bi ñu ngi wax nii di Gambie Football Fédération ñoom nag war nañu gis ne xool seetaan mbir mi bu baax a baax ndig Ali Sow nekk na ndaw lu nga xam ne ñëpp xam nañ ne mu ngi top form te mu ngi score goal yu rafet moom mi di Ali Sow nag ñu woon na si national team bi waaye jamono nga xam ne nag gis nañ ne ñu watut si biir di national team bi te kenn xamul la nga waral lu mel noonu ba tax na askan bi di ñax lii di Gambie Football Fédération pour rek ñu mën a am taxawaalu xool si yenn amam lañ mën def ba gis ne daal kii di Ali Sow ak kii di Kobe su fekkee dafa am ay jafe-jafe yu ndaw yu nga xam ne ñu si diggante ñaar yooyu ñu taxaw saafara ko fii si biir lii di ma réew mi benn tey ñu dem xoolee si wàllu li di goalkeeper yi jamono bi nga xam ne nag gis nañ lu nga xam ne rek moom mooy goalkeeper yi nga xam ne invite nañ leen ñu ñëw si national ama team bi pour war def foofu si biir li di ma turki loolu tax waral na ne gis nañ lu nga xam ne rek jàngat nañ ko si wàllu li di ndaw yi seen playing time foofu si biir li di europe seen appearances ba tax nag gis nañ lii lu nga xam ne rek moom moo nekkal seen playing time ak seen appearances foofu si biir li di ma europe lii nag def nañ ko pour rek wan di askan bi ndaw bi nga xam ne oo nañ ko si national team bi ndax yelloo na oo wi ndax yellowul ko loolu nag moo taxaw ñu indi lu mel nii benn tey bi mu bàyyee ko si goalkeeper bi defal nañ ko tamit ñu di defender si defender tamit gis ngeen lu nga xam ne moom lañ jagaral each defender
fofu ci bir li di ama clubam bi playing time am bi appearance am bi fofu ci bol li di ama europe ak lolu li di clubam bi jamono bi ben tay bu baye poste defender ñu dem xol li di midfield la ci ñu mi ngi nekk ñu nga xamne ak ñom ñoo gëna bari and nine midfield la lañu gis nak yi di coach tom indilen ci train ama camp bi ñom ñun yépp ku nekk defal nañ la sa playing time ak sa appearances fofu ci bir li di ama europe ba tan nak ni lead na nekk lu nga xamne dina dimbal li di askan bi dina dimbal li di ñepp ñu nga xamne rek ñom ñoy topal li di gambian football la fi bi li demere astuma li national ama timbi ben day fonda sa ni ñumit gis nañu juroom lañu joomi fonda si ñumit nek lañu ndaw yu nga xamne indi nañ len lepp nga xamne rek ñu koy def fu ci bi li di yeup amana ligue bi door na lu yagut way nak gis nañu tamit ndaw yi ñu ngi gorgolu bu baaxa ba ndik ñu ngi am playing time tamit ñu ngi am appearance ci sen club ci fu ci ama bitim ama rew kon nak lolu mo nekkon lu nga xamne indi nañ len ko ci walu li di national ama team bu nga xamne war na len fu ci bi li di turki di def li training camp lañu am ñi di mali bay match fu ci bi li di am mali retenu nak bi nak leeru na gambian ni stade bi demono bi nekkul lu nga xamne nak lu ndor na ci walu li di ligue bu baye ko fu mo le ki di yankuba minte nekkal ndaw lu nga xamne jamono bi fu ci bi li di orange yankuba di def li janoré bu mak fu ci bi li di am orange ba tax nak jamono bi gis nañ ko ci wër bu nga xamne mo lañ baye ko moy octobre mom mi di yankuba mom mo wino li di player of the month wa nak gis nañu yankuba nak jox nañ ko li di awardam bi bi yagul ba tan sax ki di yankuba li sax moy ñeul ben yoon ñu gis ko ñu ko ci national ama team bi fi ci bil li di ama rew mi ndig ne mom mi di yankuba nam ne ndaw la way ndaw bu nga xamne la jamono bu ngey def man manam di def jaloré fu ci bil li def ba tan nak lu ñu fess boti ki di ko tam mu no dor di indi ki di yankuba minti ci training camp bi fu ci bil li di ama turki bu baye ko fu tamit ñu xol star player bi ki di Moussa Baro Moussa Baro bu bulok na jamono bi gis nañ nak mu ngi dimbal li di clubam bi li moy 3 match in row ñom ñi di bulok na ñu koy win fofu ci bir li di am itali on sunday ñu play against ñi di am Torino ñu gis nak li Moussa Baro mo mel nekkon ndaw lu nga xamne last october bi mom mu di Moussa amon na li di correct appearance all competition ak ñi di am bulok na fofu ci bir li di itali ba tax na am na ndam bay bu nga xamne mu joxon nañ ko bala match di door fofu ci bir li di am bulok na sen digante ak ñi di am Torino mom mi di Moussa Baro tamit rek pour leral askan bi rek ne am li di correct appearance ci wal mi di serie A lu nak na nek sen digante ak ñi di Inter Milan mom mi di Moussa dina am li di correct appearance ci walu li di serie A kon nañu congrats ki di Moussa Baro mu nek ndaw lu nga xamne mom gis nañ ko dina nemeku fu ci bi di turki ci walu li training kam nga xamne nak ko tom dina ko am ak li di ndaw yi fu ci bi li di am turki ben tay fu ñu dalalé rek moy ci walum li di lamba lamba nak nek na ala ak tosan fi ci bi li di ma rew mi ak ma sax ibi en afrika ba tax nak gis nañ promoteur bu nga xamné promoteur bu mak la mom di yingu won ci lamba bu baaxa ba ñu koy woyé ki di ala promotion ala promotion nak mom mo feñ fu nga xamné ñepp ñu ngi xaar kana wara ti nga li di lamba bu am doole digante fans ak li royalta ndig reele wu len birne ci walum li di tarikh france ak royalta la la won nañ wala gisoon nañ nek ki di royalta mo du mon li di france ci walum li di woné fofu ci independence stadium bi mom mi di ala rek ñu war na woné na dal fu mu jaal ñu leral seen mbir ñaari ndaw yi dinañ dem delu ci wat ci arène bi ñu jekali seen combat namé woné la won waye nak dinañ gis kan moy dan sa morom ci arène bi tanaki di ala promotion mom nak rimaj bu nga xamné nak né defat nako té amna agreement digënté france ak ki di ama xoyontan pour ñu amane li di combat ben tay lepp lu nga xamné rek amnañ ko ci walum li di combat bu dañ ko gëna yatal li di askan bi fi ci star tv ama flash ma sport kon nak li lañ amone fi ci star tv flash sport gren ki di bassir ci la gën ko amé ki di bass ci taxaw nga xamné taxaw lañ li di ama sport flash sport fi ci bi li di star tv kon nak jërë ngeen jëf bye bye ben